su ma ko amee naa la fay. du ma la bàyyee noonu de tey soo ma fayul man nokku la amul négocier. doo ma def dara yow da ngay sóob. waaye sama mani ngaan ma ay. yoruma ko laa la wax. bàyyi jàmbur taxawal bu leen fi xeex de booy dindil sa kott bi dindil kott bi yow tamit dindil poñe bi. waa ñii fu ñu jëm dañoo juboo ba ànd di daw nii. Alaaji Sulu koola sa poos bi waa jël na sa kalpe bii de. tafu nañ ma sàccee jàppale. fan yii moom dafa tàng trop sax xaaral ma doxantu ba côté rond point ba su may ñibbisi jaaraale kër xaali xool ko ci lu mu nekk te dinaa ko gis trop sax. dëkk boo xam ne kenn du fay ko dañ lay leb sa kaalis ba pare def la noonu daw dootoo leen gis waaye tey ñoom ñëpp laay dem seen kër yi ma fekk fa añ wala reer ñoom ñëpp dinañ fay suma bor par force ñetti dërëm sax du mu fay. waa kii du pro. Alaaji Sulu Ndiaye ancien combattant matricule 12 14 13 27 na nga def. waaye maa ngi fi pulo je vais bien alhamdulilah mais foo jëm nii xanaa ubbi woo tey. ankay suma bor yi laay fayam gars yi dañ may leb ba pare daw duñ nangooti ñëw boutique bi duñ jaar sax su koñ bu boutique bi nekk dañu wiiri. mais dëkk bi moo dëgër nag pulo il faut nga comprendre gars yi. waaye yow foo jëm si naaj tàng bi tu paala. waaye damay doxantu rek sama ndigg li mooy xaw a metti quoi moo tax may tàllal tànk yi nii. mbaadu dóor yi la chef de quartier karaté woon mooy metti sa ndigg bii ba tey mas. hey pulo kooku bul tudd turam sama kanam de aw ma lu may wax ak moom. Alaaji Sulu Ndiaye yow kañ nga nekk tappet léegi yow dangaa ragal chef de quartier xoolal bul tappet man kam naa stratégie kañ dem mu gumi la nga jëm këram nga jël si revanche ma seetaan ma filmé mu dugal ko ci TikTok bi. pulo tais-toi il n'y a pas de revanche et il n'y aura jamais. chef de quartier dafa am gàllaaj dafay sekki boole si dafa jàng karaté dégg naa seen waa kër ñoom ñëpp Japon la ñu nekkoon foofu la ñu jàngee karaté. ooy su ma rak sama xaalis laa la wax fay ma ko. waaye yoruma ko su ma ko amee naa la fay. du ma la bàyyee noonu de tey soo ma fayul man nokku la amul négocier. doo ma def dara yow da ngay sóob. waaye sama mani ngaan ma ay. yoruma ko laa la wax. bàyyi jàmbur taxawal bu leen fi xeex de booy dindil sa kott bi dindil kott bi yow tamit dindil poñe bi. waa ñii fu ñu jëm dañoo juboo ba ànd di daw nii. Alaaji Sulu koola sa poos bi waa jël na sa kalpe bii de. tafu nañ ma sàccee jàppale yóbbu nañu sama kalpe sama dépense moo si nekk sama dépense moo nekk si kalpe bi su ma demul soxna si du togg añ tey. moo waay Alaaji Sulu Ndiaye moom gaynde bi muy xeexal nag xale yii tome 6 ak 7 livre suluxu bu bees bi ñaax ko am wóoru de dafa am épisode spécial bu si nekk boo xam ni Suluxu Ndiaye gaynde la ci doon xeexal épisode boo xamante ne génnagul kenn mësu koo seetaan ñi am livre suluxu bu bees bi rek ñoo mën a xam fu suluxu mujjee ak gaynde bi yemul foofu de dafay ànd ak beneen livre coloriage boo xam ne xale yi dañuy xëy di colorier ba vacances yi jeex. Je veux colorier Suluku et son mouton. Moi je veux colorier Poulo et le chef du quartier. waa def leen ndànk rek yéen ñëpp di ngeen lire di ngeen colorier numéro baa ngi noonu daw leen wax seen papa yeeg seen yaay ak seen oncle yi ñu woote commandé leen livre yi livre sulux yaa ngi noonu de yéex ñàkk la daw leen ndogee daw leen